assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulina al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa taabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi ñooy sant yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala di jullee ko salmal ci suñ yenent muhammad alayhi salaatu wassalaam di del siwaat ànd ak suñu mbokki jullit ci jotaay bi nga xam ne moom lañ baaxoo amal fii ci Ngaabu TV nga xam ne dañ ci jàngat ay laaye ci alquranul karim. borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci suratul an'am ne a'uudu billahi min alsheytaan irrajim wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuuh wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabilih dalikum wasaakum bihi laallakum tattaquun. borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne wa anna haada mu ne lii siraati mooy saaw yoon. borom bi subhaanahu wa taala da ne lii de mooy saaw yoon mustaqiman yoon la wujub xocc. mustaqim dafa mel ne day melal yoon wi. siraati yàlla yoon wi boppam la ko moomale. mustaqiman di melal yoon wi ne yoon wi kat dafa jub xocc. fattabi'uhu loolu ndigal la topp leen ko. wala tattabi'u loolu tere la bu leen topp asubula ñal yi. fatafarraqa bikum an sabili loolu mooy résultat wu képp ku toppi ñal yi. dhalikum loolee nag wasaakum bihi mooy li leen yàlla dénk laallakum tattaquun amaana ngeen jële ci ak ragal yàlla. mbokk yi nañ bokk ànd jàngat laaya ji. borom bi subhaanahu wa taala dafa wubbee laaya ji ne wa anna haada siraati lii de mooy saaw yoon. lan la yàlla wax ne mooy aw yoonam? la nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale suba ngoon guddeeg bëccëg di ca xëy di ca gontu di ci wommat ak di ca yar ña nga xam ne ñoo ko waroon te loolu mooy alquranul karim ak sunna moom yonent bi sunna soos nga xam ne mooy tekki alquran. borom bi nee na loolu mooy aw yoonam. dafa mel ne yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dafay présenté doomu aadama yi yoon wi nga xam ne mooy yoon wi moom yàlla. ndaxte yoon yi nga koy moomale bari na ñu baree bari dañoo créer la leen neex nekk ca la leen neex naan bii mooy bopp yàlla bi. yàlla ne déedéet man sama yoon mi ngi nii wa anna hada siraati lii de mooy sama yoon. sama yoon buñ la ko bëggee tënkal ci lu gàtt mooy qaala allahu qaala rasul. yàlla nee na yonent ba nee na. keneen ku ñu jël ay waxam mooy wax jooja naka la mel ak qaala allahu qaala rasul. buñ dëppoowee ni jël ko bu ñu wutee ni bàyyi fa loola. kon yàlla présenté na la yoonam wi wax la ne la yoon la woo xam ne dafa tënku ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lu la waay mën a wax nan la bii mooy bopp yàlla bi bii aljana la jëm bii nangam ak nangam xamal ne mi ngi lay bëgg a dugal ci kàmm. bul dem mukk. yàlla présenté nañu yoonam wi. yoon wi yàlla suñu borom daf ñu koo présenté bu dee lu ñu war a gëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu bi yàlla bi li ñu war a gëm yàlla leeral na ko. mooy yàlla suñ borom ci jëmmi boppam moom lañu war a gëm ak yàlla suñ borom képp kum ñu gëmloo nga gëm ne malaaka yi ñu am lañ. bépp information bu jugee ci alxuraan ak sunna jëm ci malaaka yi nañ la ko waxee nga gëmee ko noona. téere yi nga xam ne moom la yàlla suñ borom wàccee nga gëmee ko noona. ay yonent yi mu yónni nga gëm leen. nga gëm ne am na bis bu mujj bu nekk ci suñu kanam. nga gëm dogal moo xam bu neex wala bu naqari. waaye it gëm li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale ak di yeete lenn lu ci nekk lan la ca wax nga tënku ca. loolu mooy yoon wi nga xam ne moom la yàlla moom
te mooy yoon wi nga xam ne mooy yoon wa nga xam ne aljana lay teeru jee kon bu la kenn nax créé ab yoonam boo xam ne kenn xamul bañ maanaam ban 1900 la ko créé wala ban 1800 la ko créé nga xam ne kon yoonam bi sax yàggul sax mu naan la bii mooy jëm aljana bii mooy bopp yàlla bi déet bopp yàlla bi moom ca teeli teel lañ la ko xamal keroog ba fajarug lislaam xaree boobu la leeral ne la lii mooy yoonub yàlla yoonam ci alxuraan la ko détaillé ak ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu kaneen andi beneen mbir gëm loola ne la lii mooy yoonub yàlla bi nga d'accord ne loolu mooy yoonub yàlla bi xamal ne kat loolu kat boo ko defee réeraloo kenn kudul sa bopp bul yedd kenn kudul sa bopp ndaxte borom bi moom leeral na ci biir alquran al karim kon wa anna hada siraati lii de mooy saaw yoon waaye dañ ciy gisaale ba tey yàlla suñu borom li mu wax daan ne mooy saaw yoon man mooy saaw yoon kon nga xam ne yoon wi yàllaa ko moom négam nag yàllaa ko moom loolaa tax ñun ñi nekk ci yoon wi ñun ñëpp a yam amul kenn koo xam ne nag day am ay daraja ak i maqaama yoo xam ne ñeneen ñi duñ ko am déedéet ndaxte yoon wi ñun ñëpp ci bokk yam amul kenn koo xam ne moom danaan yàlla man la gën a moom ci yéen déedéet yàlla ñun ñëpp la boole moom yàlla nim la moomee noonu la ma moomee ko kaneen ñun ñëpp la boole moom te yoon wi moo ko moom moo tax ñun ñëpp ciy bokk yam ñun ñëpp ay jaam la ñuy tudd ñun ñëpp ay jaam la ñuy tudd kenn moom yoon wi muy yàlla ku ñuy def kilifa ci yoon wi di ko jox cër di ko màggal mi ngi dellu ci moom naka la def ay ndigali yàlla ak i tere yàlla foofu la ñuy nawee nit foofu la ñuy jiitalee nit foofu la ñuy joxe nit cër fu ñuy fonkadee nit ci yoon wi mooy nit kooka naka la fonkadee ay ndigali yàlla naka la xuusee ci ay tere yàlla loolay tax nit xeeb ci suñuy bët xeebu ci suñuy bët ni kalaase ko nee te ko nee dama laa bëgg a xamal ne la yoon wi ñun yàlla mooy ki nga xam ne moo bind ñëpp moom yoon wi waaw léegi nag nekkoo ab jaam nag comme ñun ba noppi ñëw bëgg ñoo jaay kilifteef ci biir yoon wi déedéet loolu moom duñ ko nangu yoon wi yoonu bi yàlla ñëpp ci bokk yam ñëpp ci bokk yam yaa ayyuhan naas bu ñëwee ni ma ci duggee noonu nga ci duggee yaa ayyuhal ladina amanu bu ñëwee bu dee gëm nga ma gëm ñun ñaar ñëpp ci bokk dugg amul ko ëppale ndigal li moom ñun ñëpp ci bokk yam waaw yàlla suñ borom bu naan wa idaa sa'alaka ibaadi fa inni qarib sama jaam ñi buñ ma la laajee ne leen ko jege laa jege googu noonu moom ñun ñëpp ci bokk yam rek ne ibaadi yi googu ni ñu ci duggee noonu laa ci duggee moo tax yoon wi moom dañ ciy bokk yam moom kenn na ko moom muy yàlla moom moo yoon wi ba nga xam ne yaa war ni lay defal lu ne nga ñi ni lay xaar ci ndigal yi ak di la xaar ci tere yi di la xaar déedéet kay joxe ndigal joxe na ndigal alxuraan leer na naññ ba gën a leerug jant sunna leer na naññ ba gën a leerug weer foofu la ndigal yi nekk foofu la tere yi nekk way la yoon wi moomu ko kañ lañ la doon comprendre mooy bu doon ne da ngaa moom sabu yoon comme ni ko ay ñennet ci nit defe nga xam ne ñoom dañoo créer seen yoonu bopp ñoo xam ne dañoo créer seen yoonu bopp nga xam ne ñoom dañ ne seen yoon la xoolal ñi doon wax ak Shuayb dañ ne ko yow Shuayb wa qaala al-mala'u alladhina istakbaru min qawmihi lanukhrijannaka ya Shuayb walladhina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina waxuñ fi millatillahi de fi millatina yow Shuayb di nga dellu si ci li nga xam ne ñun moom lañ gëm di nga ci dellu wala nga génn dëkk bi waaw liñ gëm fii millatina suñu yoon nga xam ne seen yoon la ñoom ñoo moom yoon wi ñoom ñoo ko moom moo tax nag ni ngam nag ñoo ko moom ñoo créé seen yoon moo xam 1900 lañ ko créé wala 1800 da ngay dégg naan woote bi nag mi ngi tàmbali keroog ba nga xamee ne nangam ak nangam ci atum 1840 nga xam ne woote bi ba muy tàmbali fekk na l'islam moom feeñ na bu yàgg yonent ba jàngale yoon ba faatu qurunul mufaddala ñëpp faatu ba jëmmi jamono keneen andi fi nagu yoon yow nga nangoo gëm ne boobu mooy bi jëm aljana waaye léegi ana ñi fi faatu ci diggante bi nga xam ne waa ji juddoogul ana la yonent ba nekkoon ana la saxaaba ya nekkoon ana la dongay saxaaba ya nekkoon ñoom ñépp faatu nañ lu jiitu sawaay jii di indi yoon wi nga xam ne mooy yoon wu leer wi dama laa bëgg a wax ne la doomu aadama sañ na créer yoonam moom moo xam waxuma sax sañ na ko ci côté charia mais dama laa bëgg a wax ne la bu dee dafa créer yoonam na xam ne loolu yoonam la na ko wutal ay luwaa ki mbir waaye ñun yoonam boobu noonu tënkuñu ñun yoonu bi yàlla bi moo ñu tënk la nuxrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina fa awxa ilayhim fi millatina saw yoon la yow moo tax nag yow doomu aadama bi nag bu dee yow route bi yaa ngi jëm aljana
bu dee yow aljana nga bëgg a teeru jee il faut nga xam ne yoon bi yàlla moom ak yoon bi keneen moom. yoon wi yàlla moom yàlla leeral na ko ci biir alquranul karim bam leer ihdina sirata almustaqim wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimin siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi ala ila allahi tasiru l umur. loolu mooy yoon wi nga xam ne aljana lay teeru jee boobu la yenent bi doon jàngale. keneen nag sañ na moo xam bu ko neexee yor yoonam tënk daal di teg ay luwaawam waaw mais yoonub yàlla bi ñun ñëpp ci bokk yam te ay jaam lañ tudd. kenn ku ci nekk la ngay doone kilifa ci biir yoon yi mooy noo góorgóorloo ci santaane yàlla noo wattandikoo ay tereem. moo tax ku ne mën na cee doon kilifa kii mën naa doon kilifa kee doon ci kilifa kee doon ci kilifa ñoo xam ne duñ yëgoo duñ bokk ay sant ndaxte mi ngi dellu rek ci noo góorgóorloo ci ay santaaneem di nga jàmbaare lool faatu mais sa doom du jël benn responsabilité du jiite dara ci li nga yoroon ndaxte daa jàngul wala daa fonkul ndigal ya ni bàyyi ko fa xooli keneen ko fonk. loolu mooy yoonu yàlla bi noonu lay doxee tegul ci ay famille wala ay kan moo ëpp alal déedéet mi ngi dellu ci kan moo gën a sawar kan mooy ki nga xam ne moo gën a tënku ci ndigal yàlla yi. yoonu keneen nag ni nga moo sos yoonam bis bu demee ba génn àdduna doomam lay jël teg ko fa doomam bu demee ba génn àdduna daal di jël doomam waaw yow ma sos yoon ba après say sët toog waaw. am nit dana jàmbaare lool ci biir yoon wi mais négam bokkul ci famille bi négam bokkul ci ñi nga xam ne ñoo sos yoon wi lu mu jàmbaare nit ku ab donga la fay doon ba keroog muy génn àdduna waaw. ndaxte daa ñëw wàll si yaan ci ak yoon boo xam ne dafa fekk ay nit a ko defar ba mu jekk nit ki defar yoonam nag ba mu jekk nag kooku nag war na am droit nag bis bu fay jógee teg fa doomam doom ja bu fay jógee teg fa doomam nga xam ne loo jàmbaareek loo xam ak xooluñ loolu dangaa bokkul ci famille bi. te ñun fii li ñuy falaatee du mbiru diine wala mbiru ku dàq jàng alxuraan wala nangam mais kan mooy doomu ki fi nekkoon ni na diwa ni na ko ñëwal kan mooy doomu kii fi nekkoon ni na diwa ni na ko ñëwal kan mooy sëtu ki fi sos yoon bi ni na diwa ni na ko ñëwal ndaxte loolu yoonu jàmbur la waaye nag yoonu bi yàlla bi loolu amu ci kan moo gën a jàmbaare ci alxuraan ak sunna kookoy jiite kooku mooy jiite bay moo na sant nu mu mën a sant ci àdduna na dëkk fu mu mën a dëkk ci àdduna na ay yërëm woyof na ay yërëm cher moo gën a xam li moo koy jiite waaw. kon nag liñ dul nangu rek mooy créer sa yoon ba noppi naan bii mooy bopp yàlla bi di woote nit ñi naan leen bii mooy bopp yàlla bi ndaxte xam nga ne yow boo wootelee sa bopp rek kenn du ñëw waaye nit ñi xërteef giñ am ak bëgg giñ bëgg lu baax waaye xam lan mooy lu baax nga profité ci loolu naan leen man sama yoon wi mooy bopp yàlla bi nit ñi di ñëw loolu lañ dul nangu nag kooku moom dañ koy leeral doomu aadama yi ne leen nag déedéet bii du bopp yàlla bi de ràññee leen ngeen xam yoonu bi yàlla bi neex naa xàmmee wax ji gudd gàtt ma ne la boo ko bëggee xàmmee xoolal ki nga xam ne ay waxam qaala allahu qaala rasul la yàlla nee na yenente ba nee na yàlla nee na yenente ba nee la ñii lay jàngale ak ki nga xam ne moom yenn saa mu cabaxal ci biir waxam waaye ja moom yoon wax ñi nga xam ne ñooy kilifa yoon ba mu ne leen waaw kay ñii nag wax nañ nangam ak wax nañ nangam joxe nañ ndigal ci lii ñoom tere nañ nangam ak nangam loolu doomu aadama bi yomb na lool mu xàmmee ko. kon laay ji daal ne wa anna hada siraati borom bi teg ci nag daal ne mustaqiman yoon la woo xam ne dafa jub xocc dafa mel ne day melal siraat bi siraat bi mu tudd léegi moom lay melal mu ne mustaqiman dafa jub xocc la def amul ay jadd-jadd. Abdullah ibn Mas'ud dafa nettali ne bis yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa rëdd bu gudd te jub xocc gannaaw ba mu rëdd ay rëdd yoo xam ne dafa dëng ay rëddaan yu dëng mu daal ne rëdd bu jub bii de xocc mooy yoonu bi yàlla bi yu ndaw ndawaan yi ngeen di gis nag mooy ñallaan yi nga xam ne bu ne ab seytaane nga fa taxaw di woote. mbokk jullit ñi yoon wi nga xam ne mooy yoonu bi yàlla suñ borom subhanahu wa taala yoon la wu jub xocc mën naa laa wax ne la autoroute la boo xam ne dafa jub xocc ba aljana ànd ak li muy jub nga xam ne buñ la ci tegoon sax nga mën a demal sa bopp ba yegg ndaxte yoon la woo xam ne dafa jub neex naa tegtal amul jàdd faneen amul wiiri amul bayi tool amul di indi addiye ak weer amul nangam ak nangam toppal ndigali alxuraan ak sunna wattandiku seeni tere loolaa yoon wa aca demal loolu la ci gàttal yoon la wu jub xocc ànd ak li muy jub nga xam ne ku la bàyyi woon sax xanaa nga mën a demal sa bopp ànd ak li muy jub lépp dañ caa tegaale teg ay gidd ci yoon wi
ñoo xam ne nag ñooy jàngale naan waaw fii la fii moo jëm aljana yow foo jëm aljana acca bismillah demal ba léegi mi ngi mel ne rek ni jàngal la yoon wi jëm Cees wan la ne yoon la wu jub ànd ak loolu ni tegaale ay gidd ci yoon wi ne leen yéen ku romb laaj leen ko bu dee Cees la jëm nee leen ko noonu la baax maanaam ba léegi mi ngi baax mën naa jubal yoon wi li muy jub lépp am na ñu taxawaat te ñooy yonent yi ak boroom xam-xam yi taxaw ci yoon wi képp ku ñëw ni ne ko du Cees la de mu ne waaw ni ne ko acca waaw ba léegi mi ngi baax demal moo tax mu ne mustaqiman waaye it am ñu taxaw ci digg yoon wi naan la demal fastaqimu ilayhi dem leen moo tax dane mustaqiman waaye gaa yi taxaw ci yoon wi ñu ngi naan la fastaqimu ilayhi avance dem leen bi mooy yoon wi ba léegi mi ngi baax route baa ngi baax dem leen nga topp yoon woow rusulan mubashirina wa mundirin li alla yakuna linnaasi ala allahi xujja baada rusul ay yonent ñi ngi noonu yoo xam ne dañoo ñëw di bëgg lekk xuppe ndax kenn bañ a am lay ci kanamu yàlla ëllëg ñi ngi taxaw ci yoon wi di gide ànd ak loolu yoon wi jub na am na ñuy gidewaate ànd ak loolu lépp am na ay tableau yu mag ay tableau comme ni muy amee ci suñ tali yi nga gis ay tableau yu mag yoo xam ne day am ay yenn signal na dawal nangam li ngay daw kat wàññi ko ndaxte ci kanam tuuti am na pax wala ci kanam tuuti am na nangam ak nangam ci kanam tuuti yenn saa day faral ñuy am ñuy jéggi nga xam ne ay signal la yoo xam ne ay tableau lay doon yu nekk ci kaw tali bi yoonu bi yàlla bi gannaaw ba mu jubee am ñu taxaw ca yoon wa di gire noonu la amaale ay tableau yoo xam ne day signalé di la wax naan la nangam ak nangam bàyyi ko xel nga ne man de aljana laa jëm tegu naa ca yoon wa maa ngay dem nga jékki-jékki rek liir benn tableau ci yoon yi mu ne la yow aljana nga jëm nga ne waaw mu ne la xamal ne alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani fajtanibuhu de bu dee yaa nga jëm ca yoon wa ba léegi nga ne d'accord loolu liir nga ko mu ne la ay mbir kat na nga ko wattandiku loolu liir nga ko nga dem mu jékki-jékki ne la ijtanibu sab'a al mubiqaat wattandikul juróom-ñaar yooyu nga xam ne day alage nga ne voilà loolu kon liir naa ko daa dem ba léegi maanaam li feek yaa nga jëm aljana tableau yooyu noonu nga xam ne day gidewaate saa boo dawalee tuuti rek di nga gis benn tableau ba ne la bu dee ci yoon we nga jëm ba léegi de nangam ak nangam yoon wu leere nii yoon wu sete nii ci la yonente ba nekkoon guddig bëccëg doon ko jàngale ba doon wax naan taraktukum ala almahajjati albayda dama leen a bàyyi ci lu leer naññi loo xam ne guddeem ak bëccëgam ñooyam laa yazigu anha baadi illa halik borom bi daal ne nag fattabi'uhu loolooy ndigal li gannaaw bañ la leeralee ne la nag yoon wi yoonu bi yàlla siraati yàlla moomale ko boppam mu daal ne mustaqiman dafa jub loolu melo la boo xam ne da koy melal yoon wa gannaaw ba nag ndigal la ñëw na nag fattabi'uhu acca nag topp leen kon topp leen amul fent amul génnee beneen mbir amul xalaat dangaa fekk ni defaral la yoon wu jekk yàlla bu ko neexoon mu ne nag kenn ku ci nekk xalaat naka lay def ba di ma defal ay jaami yàlla nag kenn ku ci nekk xalaat bu ko defee kenn ku ci nekk bu xëyee ba ngoon ci loolu lay nekk di ci góorgóorlu waaye loolu yàlla da ko teggil ay jaamam Abdullah ibn Mas'ud doon wax naan ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum topp leen yam ca képp te bu leen fi nekk di sosaka indi beneen mbir teggil nañ leen coono fent ak xalaat moo tax mu ne ittabi'u kon nag fattabi'u topp leen ko dem leen ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya moo tax discours bi mu gudd mu gàtt wax ji mooy fattabi'u yow xanaa lu wax ji bari war ngaa xam ne alxuraan moom mi ngi jóge ci yàlla nga ne waaw war ngaa xam ne sunna si Muhammad ibn Abdullah moo ko doon wax nga ne waaw kon nag jeex na pour wax ci bañ a gudd toppal loolu moom lu wax ci bën a bari loo naan man damaa am njaxas man ba léegi nii man damaa xamagul leer man kay am na loo xam ne moom yaakaar naa moom sikki saaka wócc mooy alxuraan ji kana ko wax loolu sikki saaka wócc sunna si kana ko wax loolu sikki saaka wócc toppal loolu moom lay du ko gën a dëgër ëllëg yawmal qiyaama xanaa boo demee ni ne la yow la moo tax nga nekkoon ci nangam nga ne man kat alxuraan ji moom gannaaw ba ma leeree ne mi ngi bàyyi ko ci yàlla sunna si bi gannaaw ba ma leeree ne Muhammad a ko doon jàngale ma ne naa ji far tënku rek ndaxte loolu moom leer na ma naññi loolu moom lay du ko gën a fereeti kaw moo tax mu ne kon fattabi'u gannaaw ba mu diglee nag ba noppi nag mu daal di tere daal ne wala tattabi'u bu leen topp
as-subula ñall ya mu ne nag ñall ya nag bu leen ko topp yoon yu ndaw ndawaan yi bu ko kenn topp subhanallah alazim alxuraan dafa dagg lay ba kenn amatul lay ci kanamu yàlla ëllëg ni mu la leeralee ne la kat yoon wu juba nga fa ay yoon yu ndaw ndawaana nga fa yoon wu jub bi moom wax ji gudd gàtt xam nga ne mooy ba nga xamee ne keroog yenent baa ngay génn àdduna moom la fa bàyyi ñalla njàllaani nag moom day rawante kañ la fi ñëw yi naan 1900 la feeñ bi naan la 1800 la feeñ bi naan la ñaar fukki at ak ñeent la feeñ bi yooyu yépp xam nga ne moom ginnaaw bi lay ñëwaat ginnaaw bi lay ñëw nànk-nànk yooyu la wax ne la bul ko topp wala tattabi'u subul as-subul te mooy ñall yooyu noonu mën naa nekk ñall woo xam ne aslan dafa duggul ci biir l'islam mën naa am ay juif lañ mën naa am ay chrétien lañ nga xam ne ay nit lañ yoo xam ne l'islam da leen a convaincre ñall wi wala mu nekk loo xam ne ci biir l'islam lañ nekk sax waaye yor ay xalaatin ak i doxalin yoo xam ne daa warook la yenente ba doon jàngale ñi ay chiite lañ ñi ay yeneen ak yeneen lañ wala ñoo xam ne ak jullit la ñuy woote woo ñu ngi ci biir l'islam mais da ngay gis ne dañuy jaamoo yàlla sax loo xam ne yenn saa l'islam daf cee tëkkoo l'islam daf cee yenn saa ñenn ñi sax daan ne l'islam daf cee jàppe sax nit ki koy def ab yéefar bu nit demee ba mën a jaamoo yàlla ñàkk julli mën a jaamoo yàlla bañ a wor loolu l'islam xamu ko woon depuis bi fi yenent bi jógee ba suñ jonni tey l'islam mosta xam lu mel noonu aj ko sax bu la neexee bàyyil yenent bi aj ko demal ba ca Muusa demal ba ca Isa wa amur ahlaka bi salaati loolu Muusa ko moom wa amur ahlaka bi salaati loolu Muusa ko moom waaw wa kaana ya'muru ahlahu bi salaa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dama laa bëgg a xamal ne la wala tattabi'u subul as-subul yooyu mën naa nekk lu nekk ci biti l'islam waaye yenn saa mën naa nekk loo xam ne ci biir l'islam la waaye doon ab jàngale boo xam ne dafa warook la yenent ba doon jàngale ñall yooyu noonu nag benn bu ci nekk yenn saa mën naa wuuteeg moroomam waaye yépp benn mbir moo leen di boole te mooy iblis mi ko jiite iblis moom noo jaar ba ñëw safara kooku moom amu ci problème moom na nga ko fekk foofu rek ban yoon nga jaar ba ñëw safara moom loolu intéressé ko na nga ko fekk mi ngi mel ne nit ku ne ko midi nag ñu fekk aéroport Sénégal muy laajte ndax air Turquie lay jël wala Maroc wala Éthiopie yow nag ñu fekk foofu rek iblis looloo ko ñor mooy fekk ma safara ndax juif lay doon ba ñëw fa wala chrétien lay doon ba ñëw fa wala nangam lay doon ba ñëw fa wala ab chiite lay doon ba ñëw fa wala li ko ñor mooy nang ma fa fekk si nga subul yooyu noonu yépp yenn saa day wuute kii gëm lii kii gëm lee kii gëm la mais ñoom ñépp wàcc nañ yoon wu jub wala tattabi'u subul borom bi nag daa di teg gannaaw ba mu waxee wala tattabi'u subul mu teg ca li nga xam ne mooy résultat wu topp subul yi laay ji dafa leeral lépp ma ko juliñ lan mooy résultat wu topp subul yi mu ne fatafarraqa bikum an sabili topp subul yi de la muy jur mooy teqali leen ak yoon wi nga xam ne mooy yoon wu jub bi yooyu de boo ko toppee muy subul yooyu noonu xamal ne yow moom yoon wi nga xam ne mooy yoon wu jub wa autoroute boobu noonu nga xam ne aljana lay teeru jee yoon woowo moom sori nga ko te yenn saa yi sax day fekk da nga koo sori rek da nga koo sori sax di dem di daw ay xel li naan dalla dalalan ba'ida koo xam ne sori na yoon wa rek di xelu di dem lépp li ko waral mooy wàcc gi nga wàcc yoon wi kuñ teg ci tali ne ko foo jëm mu ne Cees ne ko bul wàcc demal bul wàcc mu dem ba ci digg yoon wi kii di ko woo naan ko kaay fii ndaxte xadis boobu yenent bi dane ñall wu ci nekk seytaane nga ca taxaw di woote waaw ñi taxaw naan la kaay fii ki ñi taxaw naan la kaay fii fu ne di la réyalal naan la bii am na lii nangam fii ñi fi bokk ëllëg duñ mos a dund nangam biir bàmmeel fii lañ lay teeroo ñi naan la nangam ak nangam yooyu noonu nga xam ne nit ku bëgg lu baax am tuuti xemmemteef yenn saa bu ko déggee xelam day daal di gaaw dem ci yooyu mu mel na ku fàtte sax li ko yàlla waxoon ci alxuraan wala liñ ko xamaloon ci sunna ndax xemmemteef yooyu noonu nga xam ne ak yenn mbir ak yenn yu rëy yi nga koy tuddal yi nga koy won yooye tax mu wàcc yoon wa su boobaa la muy jur mooy fa tafarraqa bikum an sabili borom bi daanelee laay ji daanelin boo xam ne day wane ne kii wax ku am yërmande la ci ñi muy waxal daanelee laay ji ne zalikum loolee
wasaakum bihi mooy li nga xam ne moom la leen dénk lii de mooy dénkaane bi yàlla la'allakum tattaquun amaana ngeen jële ci ak ragal yàlla bu ngeen ci tënkoo amaana ngeen jële ci ak ragal yàlla loolu waxin la woo xam ne ñeewantal da ko lal ak yërëm da ko lal dhalikum wasaakum bihi loolu mooy dénkaane bi yàlla la'allakum tattaquun wallahi suma wallahi lu mbir mi jaxasoo lu wootekat yi bari lu yoon yi bari am na ci loo xam ne daa neex a xàmmee te mooy ñi nga xam ne seen wax yàlla nee na yenent bi nee na fan leen dëkk du feeñ ci seeni wax naka lañ sant du feeñ ci seeni wax loolu lépp ba loolu booloo jeex du feeñ ci seeni wax daal yàlla nee na yenent ba sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu moom toog fii di la expliquer naan la mooy dëgg loolu moom yomb naa dugg ci xel yépp loolu moom kuñ ko wax rek war ngaa mën a comprendre lii moom xanaa li xel nangu mooy lii moom mooy dëgg ndaxte kii wax yàlla ak yenent bi ci la tàmbalee ci la yem moo tax doomu aadama bi baax na yenn saa bu jamono demee ba yàqu woote yi di jibe fu ne ku ne di wax lu ne te moom dëgg rek tax koo jug nekkul di parparloo nekkul di wane fii laa bokk wala faa laa bokk waaye mu doon koo xam ne dëgg rek moo ko tax a jóg war na saa su ne muy wéet ak boroomam di yëkkati ay loxoom di ko ñaan naan ko allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba chaque jour muy ñaan yàlla yow yàlla won ma li nga xam ne mooy dëgg ba ma xam ne lii mooy dëgg nga wërsëgal ma topp ko won ma li nga xam ne mooy neen ba ma xam ne lii mooy neen nga wërsëgal ma wattandik ko yenn saa muy dagg ci waxtoom di déglu ñi wax lii luñ wax déglu ñi wax lee luñ wax di ko déglu boo xam ne ak maandu te da koy lal di ko dégloo xel te bañ di ko dégloo xol déglu bu teey boo xam ne da nga déglu kenn ku ci nekk lam wax boo noppee nga wéet xool ka nga xam ne ay waxam ma nga ko daan firndeele ma nga ko daan layeele yàlla nee na yenent bi nee na ak ñay wax rek wàcc bàyyi ak ñay wax rek di layeele seeni wax ñeneen ñoo xam ne seeni wax daa aajo woo fuñ ko layeele waaye seeni wax du lay loolu nit ki il faut mu koy def di booleeg di torox loolu yàlla di ko ñaan naan ko yow yàlla nga ma gindi ba teg ma ci li nga xam ne mooy dëgg loolu bu ko defee amaana yàlla da koy defal tawfiq laaye jàngi noonu borom bi lim ko jeexalee ne zalikum wasaakum bihi loolu de mooy ndénkaan ak yàlla la'allakum tattaquun amaana ngeen jële ci ragal seen borom yàlla ñu yàlla may dégg ak topp xam ak jafe allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa nabiyyika muhammad wa ala alihi wa ashabihi al akhyar wa sallama tasliman kathira. assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko